رمضان أقبل أبشروا ومن العبادة أكثروا وبكل خير بادروا تتضاعف البركات. رمضان أقبل فاغتنم إياك فيه أن تنم الخاسر هو من حرم من كثرة الحسنات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سبيل الرضوان والتمكين. mbokk yi ñu jàkkaarlool ci seen bi di Xam Sa Diine TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen, waaye di leen présenté émission bi nga xam ne mooy waxtaanu koor te ngeen mën koo am ci seen bi di Xam Sa Diine TV. seen mbokk al oustaz Imam Faye di ci ànd ak yéen bëccëg bu nekk ci diiraa weeru koor. muy émission bu am solo lool boo xam ne danañ ci waxtaane koor ak la ci aju lépp ci ay ngëneelam, waaye ci yiw ya ci yàlla dige, waaye itam nañu koy rafetale, waaye yañ ca sopp, yañ ca sib, yañ ko yàq na nga koy dundale ca bëccëg ya, waaye guddi ya na nga koy dundale, waaye ni ngay gungee weer wi nga xam ne mooy weeru koor ci ay teraangaam, waaye boo eggee ci waxtoo xëdd yañ ca sopp ak waxtoo ndog yañ ca sopp ak nañ koy defe ak nawaafil yëpp insha allahu danañ ko fas yéene ànd ak yéen waxtaane ko ci diiraa weeru koor gi yëpp nag, waaye seen bii di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge. kon mbokk yi ngi leen di jox rendez-vous insha allahu tàkkusaan bu nekk ci seen bii di Xam Sa Diine TV ci waxtaanu koor. seen mbokk al imam Malick Faye Salahuddin, jërë ngeen jëf bu ko kenn wuute. رمضان أقبل أبشروا ومن العبادة أكثروا وبكل خير بادروا تتضاعف البركات. رمضان أقبل فاغتنم إياك فيه